mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bés cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokk taal bi yëpp mën see jëriñ. ndax suñu mbir bay ba tey mu ni huwa fil awamiri wan nawahi mislu ib waaxima fatil fard fil asfiya yi nee na digle lu baax ak tere ab safaan bu la ci doon misaal si Mor Diatty dañaa la comme borom Daarul Muxti la waaw moom borom Daarul Muxti nga xam ni kenn la woon ci tànneef yi ndeysaan mu ni huwa fil iradati wal hidayati mislu ib rahima fall si sidqi fin mu jabaa yi nee na ak teelu bi ak nu mu koo joxe addiya moom bu la ci doon misaal si Mor Diatty nee na dama lay wax ne nag comme Seera Fall la rek comme Seera waaw koo xam ne nag bu lay misaal da lay joxe misaal ci borom Daaru Muxti Seera ñaari nga xam ne ñoo doy la sëkk misaal si Mor Diatty nag ñaari ñooñu nag ñoo doonoon roy waaye maasala li si Mor Diatty mosu tëjee ñoom ñaar mosu leen doon ay royukaay daal loolu laa juble bëgg a wax waa kay kon daal loolu lenn la lu néew a néew a néew ndeysaan ci ay jikkoom ak ay melokaan mbooleem melokaan wu ñuy wax waaju baax rek boo ko xoolee si Mor Diatty ndeysaan da nga koy gis si moom la wetu woyof dëddu adduna ñettalee woon moo leen amee fadaaru daawul jëf lu dul di xëy di buur maam ñi nga xam ne dañoo dem ba néew doole ndeysaan nekk mag amatul kàr amul liggéey ñooñu ñëpp leen a jël tey leen ci kër boppam bi yoral leen seen lépp nga xam ne moom moo leen taxaw moo tax mu doonoon qad kaana mawaddu xafa xumman salim raysan muqiisan jaaliban xayra naim nee na moom nekkoon na doon wéeruwaayu doon laquwaayu néew doole yi ak jirim yi waaye doonoon am màng mu sedd guy mu am ab tabla woon bu yomb daal nga xam ni moom day neex a gis neex a jaxasool ba not mu amal la njariñ teg ci raa'il yataama wal mufsiina lahu dafa suñ ko saxoon ca way ya yarnu masaayawu moom fàtte naa do na ko wax dëgg woo sax moom fët naa waaye daal li wax moo doonoon wéeruwaayu jirim yi doonoon seen laquwaay moo tax nag keroog ba mu wàccee ab liggéey sawu jant gépp yëg ko ndeysaan waa kay fi mu leen féete woon waaw ngir fi mu leen féete woon macha allah sëñ bi loolu am na solo lool ndeysaan ci ay jikkoom ak i meloom yaakaar naa ne mag ñi nga xamante ne ñu àndoon ak sëriñ bi moom képp koo ci natt rek ci benn jikko rek da ngay gis ni da ciy fees dell kon loolu mooy li nga xamante ne ñoom la sëriñ bi defal ci ñoom rek ndaxte képp ku sëriñ bi yar moom ni nga ko waxee rek ngir kat Bamba ko yar te ku Bamba yar day yaru nër daal ne arana jar daal kon xëy na loolu moo ci feeñ waaw macha allah sëriñ bi loolu am na solo lool day yaru nër xam naa ne dañuy ñëw rek ci tomb bi nga xam ne naa wane xëy na mooy tomb bu mujj bi te mooy ak wuy ji boromam maanaam dëkkaale ak boromam ndax kat dañuy wax ne lu am date de naissance rek xëy na bis dina ñëw mu am date de mort waaw dëgg la de loolu de xam na ne lenn ci ak ay dëkkaale ak boromam ak xëy na lenn xew-xew ya ci am jërëjëf sëñ Modou waaw loolu de lu am solo la te it moom xam naa lu mu bàyyi xel la woon nag ndax booy xool dundam gi ni mu ko feesale dell sarse ko lépp ci jaamu yàlla topp ndigalul sëriñ bi ak moytu mbooleem li mu tere ci ngay xamee ne xamoon na ni xalaa kulli halin bis dina ñëw ñu ni fii lañ ko def mooy barabam bu tëdd bi nga xam ni fa la tëdd dund na luy tolloog juróom-ñett fukki at ak ñaar 82 ans la dund ci àdduna boo ko tënkee ci ati milaadi yi doonoon jàmbaar ju mag ju tedd joo xam ni laq na ngërëmul sëriñ bi laq itam ngërëmul borom Daarul Muxti diine ji jëmu ko mbokk gi jëmu ko yoon itam dara jëmu ko ndax ni mu ameele woon sëriñ bi ak dégg ko topp di ko liggéeyal noonu la daan liggéeyalale mbooleem ñi nga xamante ni ñoo toppoon sëriñ bi Xaadim Rasul amoon leen leen njër ñëpp moo tax keroog bi mu dëkkaaleeg boromam subhaanahu wa taala loolu na leetar bu ma tiim yi léegi bi ma ci jotee yàggul kenn ci mag ñi ñoo ko bindoon ca jamono ba sëñ Mor Diatty wàccam liggéey nga naa ci ay bis yooyu sax ne nañ ci la ko bind la caa wax ni sëñ Mor Diatty bi dee ba ci ay atam yu mujj ay fanam yu mujj yàlla suñu borom da koo nattoo woon mu xaw a amee ak wéradi ci mujjam am nañu wax ni sax tawat ndoxum si te xëy na moo ko téyoon te xam ne daal téyewoon na tànki daal mu tëdd ab diir boo xam ni dematut fenn wax na ni bis la xëy wax mag ñi ni ko nañ ma yóbbu mbooy ma siyaare ji toolub Serigne Touba ba Xaadimu Rasul wax na dañoo lu mel ni jàpp ci lañ ko teg ma am na lu ñu teg waaw loo xam ci lañ ko teg jàppoo ko ndax booba war waaye yombu doon ci ay jamono noonu lañ ko def mais nag bi ñu ko jëlee daaru bi war ko yóbbu mbooy
dafa wax ni bu tollee Daaru Mboy nañ ma yóbbu ca armeel ya ma siyaar fa barabu sama way juru jigéen soxna Binta Cuun ndax foofu la denc loolu wax noonu lañ ko bind ni ma ko waxee nii rek noonu lañ ko bindee ci leetar bi nga ban ko fa yóbboo mu siyaar way juróom ba noppi ñu yanuwaat ko yóbbu ko Mbooy ca tool ba Mbooy waaw ca tool Mbooy nee na noonu àjjee ñu yóbbu ko ci ñeenti xëdd yëpp maanaam wërale ko te ba mu dañ ñu teg ko ca Daqaar ga boo demee ma nga fa ba tey ji ma nga fa ci digg tool boo demee waaw fa lañ ko teg waaw moom itam mu siyaar def ay ñaanam daal di sant yàlla bu baax borom subhaanahu wa taala daal di sant Sëriñ Tuubaa jëfal borom Daaru Muxti daa ni li ma doon ñaan sama borom defal na ma ko sa dellawaat daal ko fay jàppawaat jëlee ko fa indi ko Daaru Juuf tegaat ko xam ne mu nekkaat foofa demee wax nañ ba ci bisam yu mujj bisub àllarba la woote woo mag ñu baree ña fa nekkoon ci jamono boobu dénk leen bu baax gën leen a waar ñaaxaat leen soññ leen jaamu yàlla ak ñi ci aju yëpp ni leen nag bu yàlla sama borom subhaanahu wa taala dafee li muy bëgg a def moom xam ne moom day dem waaw bàyyi na ko xel loolu xam ne ñoom mag ñu yàlla su borom day ne may xam ñu am xam-xam ci loolu ci la leen wax nag ni am na jóoru matt bu newoon ci kër gi ndax wax naa ne moom dafa fonkoon jaaru matt dafa taal waa jaaru sëñ ba sàll nee na may bi gay jëmb moomu ajuma bi moo daa jàng si terme bi ba bokk na ci ñu koy jàng si bu daa ñëw di ànd ak donga yi lay wax nag kenn ku ne taxam sayu matt ñu àndaale ko bu ñëwee ñu jóor ko ci ginnaaw kër gi noonu bu soxlaa ma di sàkk ba mu dem nekk fa lobbu matt mag ab jóor moom leen wax nag ni bu yàlla dogalee li muy dogal nañu ko taal bu ko defee bu ko taalee tund yëpp dinañ xam ne Daaru Juuf moo am na lu fa xew bu ko defee bët setee nag bu kenn aaye pël ba bu kenn aaye naar ba bu kenn aaye wolof ba na ñëpp ñëw siyaare si ndax mooy bunt bi nga xam ni ci lay dajeeg Serigne Touba Xaadim Rasuul sama sang ba noonu mu leen ko xamee noonu ko def fekk ci àllarba ci ñeneen bu subaa ci alxames yi na ngeen ma buubal penc bi ba mu seen bitti ak li ko wër ndax damay séentu ay gan da nga te booba gan mi xam naa mooy malakul mawtu mi nga xam ni mooy jël si roo xam gu sell ga ndeysaan bi mu wàccee liggéey wax na ni ñii ñoo ko waajal ku ñuy wax Serigne Mor Touré moom moo ko jullee moom moo ci mag ñam defaroon la bokk moom moo ko jullee ñu jébbal ko borom moom ci guddi boobu waaye ñi ko waajal bokk na ca ku ñuy wax Serigne Salihu Mbay waaw li def ci lettre boobu ma lay wax ci laa koy tiim nii ak ku ñuy wax Serigne Magay Diop ak ku ñuy wax Serigne Moustapha Mbay ñii daal la woon ba tele wax ni bu fi jógee nañ ko waajal moo leen wax itam fañ koy denc mooy fee ñu ko denc barab moo leen joxe ndigal nañ ko waajal waaw ba tey barab bee ñu ko denc moo wax ni fii nañ ma fi def ndax moo joxe ndigal waaw bàyyi Serigne Korosma moom Serigne Abdou Karim moo ko faral di nekk ni Serigne Abdou Karim way juróom te Serigne Abdou Karim way juróom fekk na ko léegi tudd nañ ko sax waaw te bokk nañ ñi ko teewee jotaay boobu nee na ci leen wax ni bu yàlla dogalee li muy dogal ci man nañ ma def fii ndax sëñ Tuubaa damaa dénki woon sawu jant mooy sama sëriñ xëy na mees naa def fexe bi yóbbu ma Tuubaa waaye maa bëgg ñu defal ma fii ma doon ab seere ci jëfi taalibe yi waaw daañu leen li wolof nag di wax sàmba du man kanam man ginnaaw man dëlu ma nga xam ne mbiram na mu ko doon doxalee te nekkam fi ne nii loolu la ko yàlla suñu borom maye mu koy doxale noonu wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaa'un inda rabbihim yursaqun kon ñoom loolu la leen suñu borom subhanahu wa taala may kon ñooñu ñoo ko waajal ñu jébbal ko boroomam mi ngi fi jógee guddi ajjuma ci guddi ak gaaw ci guddi waaw ne gaaw ci guddi la fi bàyyi ko ñu jébbal ko borom subhanahu wa taala ci guddi googu mu fi wàccee ndax kilifa gu toll noonu xëy na bu ñu doon waajoo la ñu fanaan ba fay yooyu mën naa indi jafe-jafe moo tax ci guddi googu ci la ko suñu Mouhamadou Lamine Touré moom sëñ Mor Touré moom jullee ñiit waajal ko ñu jullee ko jébbal ko borom moo tax mu ne doomam bu ñuy wax Abdoul Karim Diouf di doomi Soxna Diop moo ko fekk mu bind ñaan bi nga xam ne moo war a wattu dëkk bi moom si war jati jox leen ko ngir ñu koy jàng xëy na waaw ni daal noonu la ñëwee ci leetar bi kon ci guddi googu la wàcc mi ngi doon gaaw ci guddi gaaw di ajuma ci guddi ñu jébbal ko boromam mi ngi doon itam atum 1939 du sore 1358 hijriya 350 waaw ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miladi waaw dëppoo vendredi le 21 avril 1939 sawu jant gépp daal di jaaxle nag ngërëm ndax xat kaana misbaaxul xar bi moom moo nekkoon ndam foofu sawu jant daa leeral gox bépp ñu xëy ni wàcc na dëkkaale na ak borom moom waaye adduna moom la ma doon barab boo xam ne kenn fi sax duniyaa bu doon kërug saxoo di yaali kon Serigne Mamar Diouf kenn du ko jaale waaye nag li yóbbu Ahmadul Makki yóbbu Bamba wa Cerno bayiwul kenn mu topp wallaay du fi jëlee yéen di sens ma jëlee fi Sëriñ Tuubaa Serigne jëlee fi borom Daaru Muxti wala réew mu baax woowee du fi bàyyi kenn moo tax Sëriñ Kosolaani laqad takaddarati dunya wa safwatuha li faqdihi wa alayhi kullu masuuf nee na ñàkk gi nga ko ñàkk daal tax na mel na ni adduna dafa nax la doon sell lépp jaxasoo na léegi
li faqdihi xalla bi dunya duja wa ka an na samsaxat kusifat wal badru maxsuuf mais ñàkk gi ñàkk Sëñ Modou Diaty daal dafa mel ni adduna léegi dafa jaxasoo dafa lëndëm këriis jant bi muuru na weer itam muur na xam ne jant bi muuroo kenn du gis dara daanaka weer bu muuroo gis nga ni mu lëndëmee bi Sëñ Modou Diaty làqoo noonu la mel ndax lan moo doonoon raa'il yataama wa aawil mufsihiina lahu yarnu masaayahu fil uxfi maxfuufi nee na moom moo doonoon bàyyob jirim yi moo doonoon seen wéeruwaay moo doonoon laquwaayu bay ñàkk yi ay xéewalam fu ne lan daa jàkkaarloog moom ku ñëw ci moom rek mu teral la ndeysaan mu ko waxe woon léegi moo tax mu ni salaatu rabbi wa ardaahu rabbaahu fii dunya wa uxraahu wa xawwala al ahla bil xayraati mafuuf nee na yal na ko yàlla gërëm ci adduna ak alaxira jëleen jëm waaye ak njabootam yal na leen su borom sottil ci barkeem yiw boo xam ni da leen ni peeg ba faaw kon daal loolu moo aju ci ak dëkkaaleem ak boromam subhaanahu wa taala ci atum 1939 ñu ko xalifa bi ko njëkk a wuutu mooy sëñ Daaru Seynabu Keene moomu fekk boobu ma nga Daaru Muxti ci loxoy borom Daaru Muxti te la ko borom Daaru boobu ñu fekk ba wàccee ba mu xëyee ba yëgal ko borom Daaru Muxti fexe dafa ay pexe ba borom Daaru yëg ko ak sëñ Mourou Moustapha mi nga xam ne jamono jooju moo fi nekk xalifa général des Mourides ndax moo wuutu Serigne bi sëñ Mourou Moustapha ci jamono jooju te lañ fa te lañ fa yebal Serigne Cheikh Awa Balla borom Daaru Muxti yebal sëñ Mourou Moustapha yebal sëñ Massamba ñu ànd ñëw Daaru Diouf sëñ Massamba Mbacké bi ñëwee sëñ Bassirou Sall moom moo ko nekk te fekk na loolu lépp fekk na am bas fekk na quoi nee na bi sëñ Massamba ñëwee dafa wax ni ñaata at la am ñu ne ko moom de mi nga war a toll ci juróom-ñett fukki at ak ñaar mu ni kon kaamil yi ñu ko war a jàngal noonu la toll taxaw ban jàngal ko juróom-ñett fukki at ak ñaar mu dénkaan mbooloo mi waar leen ñaax leen fàttali leen seen borom ñaanal leen doog a delluwaat ci ay yitte moom sëñ Massamba foofu jaar na fekk moom ca booba nag la ko sëñ Daaru Seynabu wuutu 1939 wut na ko 39 moom itam jàmbaar lool taxawaay bu yaatu gannaawam ñëwoon ci waxtaani sëñ Daaru rek yaakaar naa da nga xam ni sëñ Modou Diaty jàmbaar la waaye nag bàyyi na fi ay jàmbaar muy doomam yëpp moo wutu ko 39 ba 1984 waaw nga xam ne ñeent fukki at ak juróomam lu teg daal war na koo wut sëñ Modou Diaty kon moom moo gën a yàgg ci xilaaf ak sëñ Modou Diaty ginnaaw ba sëñ Abdou Karim Diouf wuutu ko 1984 jooju ba ci 1995 ginnaaw sëñ Abdou Karim sëñ Abdou Mboy ñëw di turandoo sëñ Abdou Khoudous doon tudd léegi moom itam moo ko wuutu 1995 ba 2005 doomi sëñ Modou Diaty góor yëpp jeex nga xam ne ñett rek ñoo ko wuutu sët yi waaw doomi jigéen yi waaw sët yi bi mu ñëwee sëñ Touba Diouf radiyallahu anhu moo ko njëkk a wuutu doomi sëñ Daaru Seynabu la moo njëkk a wuutu ci sët yi waaw moo ko wuutu 2005 ba 2013 ba 2013 waaw mu wuyu ji boromam sëñ Modou Fatou Mbaye ñëw 2013 ba 2015 waaw sëñ Thierno Khalifa 2015 ba nëgë ni moo fi nekk yàlla na fi gën a yàgg yàlla na gën a wér yàlla na ko yàlla jox lu ëpp la joxoon sëñ Daaru ci yaat mu yàgg fi lool te wér na ànd ak mboolem njaboot sëñ Modou Diaty bi mottali naal yi ak yéen yi daal sëñ Modou loolu moo ajuwaane ci ak dëkkaale ak borom macha allah jërëjëf sëriñ bi mel ni tom boobu am na solo lool muy dëkkaale ak boromam waaye tamit ci biir manees na say jàngee rek xëy na baatin bi nga xamante ni feeñal na ko ci waaye tamit waxinu kéemtaane boobu muy li dal sàmm ba dëllu ko te mooy naan sàmm mënul kanam man ginnaaw moom mi ne loolu xëy na dëllu ko kon day mel ni rek maanaam ma ngi daal kenn du ñoom daal ci gàttal waaye tamit mu yéeme lool ndeysaan ni nga ko waxee waaye tamit nga leeral ak njabootam gi nga xamante ni ginnaaw bi mu làqoo ci zahir ñoom ñoo ko wut di ñaanal bu baax a baax suñ maam Thierno mi nga xamante ni moo fi toogee ab jotaayam ci jamono yi suñ borom guddal aw fanam lool waaye tamit wéral ay cëram di wax ni rek émission bi ñoo ngi ko àndoon ak suñ Modou Awa Balla Diouf Touba Aliya ibnu sëriñ Cheikh Awa Balla ibnu sëriñ Abdoulahi Khadi ibnu sëriñ Modou Diaty mooy ki nga xamante ni moo ñu doon defal waxtaan wi di ko dollee ñaanal bu baax a baax suñu borom kàttanal ko waaye tamit te guddal aw fanam lool ba yéene ji nga xamante ne am na ko ci liggéeyal maamam te it mu am ci yitte ju kawe suñu borom defal ko ci tawfiix moom def ko ni nga xamante ni noonu la ko bëggee waaye tamit xam naa ni dañu ñëw rek ci tomb bi ci des rek muy ay dénkaane ndax kan mag ñi daan naan faral di dénk lenn ci teer bi yoo xamante ne xëy na dénkaane la du yem ci ñoom rek waaye teer bi bu ko dégg rek mën na cee jariñ kon ay dénkaane moom sëñ Modou Diaty waaw jërëjëf sëñ Modou ay dénkaane moom
nañ ko waxe woon rek ci jaar-jaar yi borom Daaru Juuf yi ñu teem ay dénkaaneem day wut weesu jaamu yàlla ak liggéey te sax ci taalibe ndax moom loolu ci loolu la ko Sëriñ Tuubaa yar jaamu yàlla liggéey si waaw ci loolu waaw jaamu yàlla liggéey sax ci taalibe loolu nag tënk na lépp waaye daa am wasiya bu am solo boo xam ni mooy wasiya bu ñu dénkoon sëñ Mbàkke Sidi doomam sëñ Mbàkke Sidi waaw ndax moom la ciy tudd aw turam ni moom la ko jagleel waaye ñoom mag ñi seen wax moom ak xikma lay doon xikma nag ku ko dégg rek mën nga koo jariñoo bu naan buy la boo ko tojee rek daal ci mën a jariñ waaw moo tax wasiya bi ku mu dugg sa nopp rek boo ko jëlee rek mën nga koo jariñ mel yaay sëñ Mbàkke Sidi yow la jub la waxal mu ni ko bismillahi rahmaani rahim yaa Mouhamadou Diouf sa baay Mouhamadou Diouf moo lay dénk yat kon ñetti tomb la ko dénk muy adduna ak àllaaxira ak bàmmeel waaw adduna mii li tax suñu borom andi ñu fi boo ko seetantalee da nga ko ciy dégg waaye itam bàmmeel muy barsax nga xam ne waaw ñu faatu ñëpp fa la ñu daje fa la ñu ndégante ba keroog suñu borom di ko soob muy wal buftu bi ñëpp dekkwaat mu àtte leen moom itam mu xamal ko ci biir dénkaan bi waaye àllaaxira nga xam ne nag fa la ñuy fayee ay jëf du mën a doon lépp itam mu dénkaale ko nañ fay nekk bu ëllëgee moo tax mu ne ko sa baay moo lay dénk yat daan ne ko adduna mooy kërug liggéey kon xamal ne ko adduna mii daal suñu borom indiwuñu fi rek ngir ñu faste suñuy loxo kese rek ba keroog ñu fi jóge déedéet wala tam sa nasiibaka mina dunya séer bi la yàlla séedi ci àdduna bu ko fàtte waa kay mu ne ko ay sëg mooy kërug négatoo ay sëg mooy ay armeel waaw alaaxira mooy kërug fay jëf ñu ko ku nekk fi àdduna di def lu baax du tee nga dem fi ay sëg nekk fa di nége ku nekk fi àdduna di def lu bon du tee nga dem fi ay sëg nekk fa di nége ku nekk fi àdduna bañ a def dara itam du tee nga dem fi ay sëg nekk fa di nége mu ne bu ñu demee àllaaxira ñu ne ku def lu baax lu dik fayam ñu ne aljannatu aljana waaw sin bi nee na wa kullu ma ajrahu saxsun min amal fa sa yara jasauhu yawmal wajal Sëñ Tuubaa nee na nit ki lépp lu mu def fii ci àdduna bu ëllëgee danaa gis ak fayam moom ak lu mën a doon nag wa man ya'mal misqaala darratin xayran yara wa man ya'mal misqaala darratin charran yara moo tax mu ne ko bu ñu demee àllaaxira ñu ne ko def lu baax lu dik fayam ñu ne aljannatu ñu ne ko def lu bon lu dik fayam ñu ne annaaru safaan ba ku deful dara lu dik fayam ñu ne annaaru safaan ba ndax moom daa bàyyi ak dundam mu wéy ci ak neen waaw kay mu ne lu baax lu mag ak lu baax lu ndaw sëriñ bi wax na ni benn tool la lu bon lu mag ak lu bon lu ndaw benn tool la dagan moo nekk fi seen diggante dagan moo nekk ci diggante bi waaw nga xam ni boo nekkul ci lu baax yaa ngi ci lu bon baa bi ko may rek boo dagan mii dina ko wax ci kanam sax dagan boo fi yàggee la ci mën a fekk moo tax mu ne ko nag tool bu baax bii ci la waa kër Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama saxoon faaw bu ñu xiifee ba yittewee aw ñam ñu dikk ci dagan ñi wut lu ñu lekk bu ñu lekkee delluwaat ca tool bu baax bee bu ñu nekkee ca tool bu baax ba seenum xel nekk ci wut soxna ñu dikk ci dagan ñi wut ku nu takk fekk seenu may delluwaat ci tool bu baax bii daa ne ko nee na nag dagan ñii ku fi yàgg léegi nga jàll ci xaraam ñii kon lu dagan baax na waaye waroo faa yàgg waaw kay mi ngi noonu waaw di sëñ bi waxaan tam téeram ba tasawudu subbaan daani issibahu shaxsi min al xalaali mabda'u kulli sarrifil axwaali waaw nee na lu leew lu dagan maanaam nga ëppal ci law ay tàmbalee kon lu dagan baax na waaye nag bu jëppal boo ci ëppalee rek ab lu araam daal di dugg nag moo tax waa kër Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee nañu bu ñu diggaa fi dagan ba seen aajo faju ñu daal di dellu ci lu baax lii daani sëriñ bi nee na yaram wi nga xam ne day xaraam sawara si di di sawar ci jaamu yàlla ñoo cay sax bopp bay yor barke nopp yuy dégg ndigal ñoo cay sax Mouhamadou Mbacke Balla Aïssa sa baay moo la dénk loolu jàpp ko te sax ci ba faaw dénkaani bi nee nañ ba mu koy bind booba sax suñ Mbàkke Sidi man ca daara jee jàng alxuraan ak ya bëreegul xamante ni ñibbiseegul waaw waaye bi ko bindee mu ne ko boo jënam soxna Far Samb la ko bataleel ni ko bu suñ Mbàkke ñibbisee nga jox ko de mel xamoon na ni buy ñëw du fekk te noonu la defee waaw daal suñ Mbàkke ñibbisi fekk na mu wàcc liggéey ba jëmee ko mu jël wasiya boobu dénkaani ko jox dénkaani boobu doomam sëñ Murum sëñ Mbàkke Sidi moom ko jox rahimahullah yàlla ko yàlla doon leer loolu bu yërmande barke Seexul Xadim loolu daal mooy dénkaani bi nga xam ne daal buñ ko jàngatan tey ji rek doy na sëkk émission sëñ Modou lii kay doy na sëkk émission ndeysaan lii kay képp ku ko dégg te settantal waaw nga say jëriñu ak àllaaxira day mel ne
Mbàkke rek maanaam moomu ko waaye ci ñëpp la jëm waa kay macha allah macha allah ndeysaan mu mel ni dénkaane bi gàtt na loolu waaye yaakaar naa ni ku ko tojoon daanaka da mën naa doon émission mais am na solo loolu sëriñ bi ni nga ko leeralee ni ma leen ko waxee woon sànq rek ci njëlbeenu émission bi dénkaane loolu yaakaar naa ne moom ci téere bii nii nga xamante ni moom sëriñ bi moo ko liggéey tuddee ko jaar-jaar yi borom Daaru Juuf nga xamante ni lépp ci ak dundam tënk na ko ci sëriñ bi téere bi mën nañoo xat ci ban at nga ko kii téere bi waaw xam naa 2017 lañ ko moo doon waaw mi ngi bëgg defi at waaw mi ngi bëgg a diira tuuti kay waaw 2017 waaw dañoo lay war a am fukki at daanaka de fukki at ndeysaan macha allah kon yaakaar naa ne wax naa leen ko sànq ni leen moom ñi mooy ki ci njëkk a bind ab téere ndax yaakaar naa ne lii maanaam génération yi nga xamante ni day ñëw waaye daal képp koo xamante ne xëy na day gëstu su ko amee loolu dana ko yombalal ab gëstu waaye tamit mu def ko ci làkk wolof nga xamante ni képp ku fi ijji rek boo ko yëree rek mën nga cee jëriñu di ko ñaanal bu baax a baax tey am mbégte bu baax a baax ci waxtaan wu xam-xam wi tey di sant bu baax a baax di wax ni wax dëgg fi yàlla waxtaan wi lépp lu mu ci doon séentu rek mënees naa wax ni amee na ko lu kawe njort di ko ñaanal bu baax a baax ni ma leen ko waxee woon rek moom jàngalekat la fii ci Touba Aliya waaye tamit di ab yarekat waaye tamit di bindkat di gëstukat di ko ñaanal bu baax a baax li nga xamante ni bëgg na ko rek suñu borom may ko ci lu kawe njortam kon ma des naa wàccee foofu yëkkati jotaay bi rek xam naa ne kon sëriñ bi kàddu yu mujj rek bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi waaw fa tabarakallah jërëjëf sëñ Modou ñoo ngi lay sant bu baax waaye di sant képp koo xam ni teewlu na émission bu am solo bi di sàkku ci bokk yëpp itam ñu jàpp ci site bi xam ne suñu site la ñu wàkk suñu Modou wax ni moom Nourou Darayni Diatty TV ku ne dégg na ko waaye 4TV itam muy site bi mu tam ku ne dégg na ko ci biir kër suñu Modou Diatty kon na ci bokk yëpp jàpp ci di ko yaatal waaye ak lépp loo xam ne lu aju ci loolu la waaye nag di ci ñaan mu barkeel dem ba doon télévision boo xam ni dañ koy seetaan ci réew mépp te bu amee doon suñu njëriñ ñu njaboot suñu Modou Diatty lépp kon maa ngi koy lancé mbooleem kuy satub suñu Modou Diatty rek wala ngay seetaat wala ngay ab taalibe ñu jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax di am mbégte di dogal ngant lool ci waxtaan bi xam naa xaw naa ndey saanu waaye ñàkk gee waaj xam na dina ci xaw a feeñ waaye li ci mënta am daal ngeen dogal ñu ngant jéggal ñu xam ni suñu yéene te yow loolu nga bëggoon mooy ñu wax loo xam ni des na ko mën a jëriñoo wax ñu ko waxoon léegi ngir gaa yu baax yi xam le leen taway leen danay waral seeni saxaaba roy leen te ñoom mag ñu baax ñooñu de suñ Tuubaa waxoon ni saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine kon ñu itam mag ñi ñooy suñuy bàyyi ci yoon wi nit nag ñoom lam nekkoon da nga ko war a xam boo xamee doo ko mën a roy loolu tax jotaay yi mel ni dañ ci am mbégte lool di la sant di la gërëm ci yéene ji nga am ci liggéey bi yaatal ko moo tax loolu ci sàkku rek ni ma la ko waxe woon buñ ko mëntam daañ ko jim ba nga xam ni suñu yéene moom àgg na foofu kon ñu ngi lay sant di sant ñëpp rek di ñaan suñu borom defal ñu dégg bu ànd ak topp lu ci jub ñu sant yàlla lu ci dëng itam wala mu juum ci rek ñu xam ne ñàkk xam-xam bi la rek suñu borom nangu ñu liggéey bi te barkeelal ñu daara ji ak mboolem xarakaat yi nga xam ne ñu ngi koy def ci barke bu baax kii nga xam ne moom la doon waxtaane muy Serigne Mor Diatty radiyallahu taala anhu wa ardaahu in uridu ila al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu di wax jërëjëf sëñ Modou Awa Balla moom mi nga xamante ni moom la àndaloon ci jotaay bu mag bi di émission spéciale ñu jagleeloon ko kenn ci jàmbaar yi àndaloon Serigne Touba ñu di ko wax Serigne Mor Diatty kon yaakaar naa ni képp ku teewlu émission bi rek mën nga cee jëlewaat ay bind yu bees tàq waaye tamit di amaan mbégte bu baax a baax di wax ni waxtaan wi macha allah kawe na njort lool xam naa di ko dollee ñaanal bu baax a baax rek suñu borom kàttanal ko bu baax a baax kon loolu moo nekkoon émission bi nga xamante ni moom lañ doon indiloon waaye tamit di santaar ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi doon teewlu di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen